fu may tàmbale mooy lii rek damaa nekk ak sama ginnaaw sama benn xarit moom tam mu yëngatu si jeunesse bi mu ñuy wax sëñ Seex sëñ Seex dafa doon koo xam ne si làmb la yëngatu làmb dafa doon sport mais làmb tam day créer emploi damaa jàpp ne Sénégal dañu war a jàppale ñu mel ni sëñ Seex dañoo war a jàppale entreprise yi parce que dama koy wax fu nekk fonctionnaire nga mën a doon wala nga dugg secteur privé bu nga dugg fa entreprise dañ leen teg ci conditions yu xam ne ñoom dañuy am environnement bu doy ba xam ne soxla yi gën a bëri koom-koom bi bëri liggéey bi ñoom ñu mën ko yokk te sëñ Seex fii Thiès dafa doon ndaw bu xam ne daf si def jéego bu bëri moo tax damay am toute fierté bu nga ko gisee si ginnaaw mu toog ak man ñu siy waxtaan wax la itam moom modèle la bu xam ne en terme tey jox jeune chance mu ngi koy def ci làmb mu ngi koy def ci entreprise boppam entrepreneuriat buy jigéen ñi mu ngi siy dox lu bëri. kon Serigne Cheikh Lam c'est chef opérateur économique acteur de développement la donc ñooñu dañoo war doon ñu am solo ñu xam ne dañ leen jàppale lu mu koy defee man mi tam si sama liggéey moo ko siy defee mooy ne au delà sama liggéey notaire au delà sama liggéey investisseur mais également même si mouvement bi ñu ngi fexe xale yi chaque fois bu ñu amee opportunité mën leen dugal fenn donc que l'état góorgóorlu solution bi mën a régler tey liggéey bi na leer mooy ne entreprise yu am doole entreprise yu mën a recruter entreprise yu xam ne kenn du la xoqatal fisc du lay xoqatal da loo xam ñu mën a recruter le maximum de xale léegi nag ñi si des ñu dooleel leen ñu mën a def dem yeneen activité tey ñu ngi wax numérique bi bu nekk mën nañ si def xale yi ne leen jàppale parce que le numérique dafa nekk domaine porteur d'emploi dañ si jàppale xale yi développement web développement logiciel bi intelligence artificielle énormément de choses xam ne yéen xale yi mën nañ si def te bu leen jàppale ñu def ko jërëjëf xam nga teewaay yi dafa simple rek doomu Thiès waa fu mu xewle Thiès waa yëpp xewle ñun doon ko gëm dañoo ne Thiès d'abord donc lii xew Thiès bu nekkee jàmm dañ fa war a taxaw même bu nekkee lu xam ne sa fan la ñu jéem fa góorgóor tam fexe ba dindi ko donc lii nag sant si yàlla sa Sidi Diakhaté sunu kilifa la sunu nijaay la sunu lépp la bu tëggee lamb fii dafa mel ni Thiès waa yëpp a ko tëggal boolee ay doomu Thiès waa kese donc lépp si biir Thiès beneen également ñëpp xam nañu taxawaayi Sidi Diakhaté si lamb donc gën koo delal gën ko encouragé moo tax tey ma ànd ak sëñ Seex ma ànd ak sama sëñ référence vraiment ñu ànd ñun yëpp dem jàppale sunu nijaay dooleel sunu nijaay di ko ñaanal tam lu ñuy def nii yàlla si yàlla gën ko yokkal ndam may tàggoo mu ngi nii sama ginnaaw référence doon sama sëñ doon sëñu ndaw yi wax nañ ko fu nekk gis nga Sénégal am na pétrole Sénégal am na or Sénégal am na gaz mais jikko yi koy teeru bu ñu baaxul léppay naxasaat Sénégal bu amee liggéey bu doy jikko yi bu ñu baaxul liggéey bi day nax saxaay moo tax ñu mel ni référence di gungeen ndaw yi si diine si conseil ñoom tam lu ñu war a bàyyi xel la moo tax man samay activité boo seetloo li laal daara laal diine laal jàkk laal église dam suy yëngatu lu bëri parce que fa la ñuy tàggate jikko yu baax xam ne moom mooy gën a doon li xam ne développement fa lay tàmbali donc moom tam di ko ñaanal sama xayit référence sama sëñ di ko ñaanal wax dëgg yàlla gën koo may taxawaay li muy def Thiès di ko def ci ndaw yi ba xale yi ñoom ñoo ko tuddee référence tur bi rek lu bëri la dina ko yàlla may yaakaar bi xale yi am xale yi bañ ci am déception te xam naa du ci déception donc loolu wax na ne tey Sénégal li koy defar mooy ay acteurs économiques yu mel ni sëñ Cheikh tey Sénégal li koy defar mooy ay kilifa diine yu mel ni sama xarit référence si li koy defar mooy itam ay acteurs politiques yu gëm seen bopp donc loolu la ñuy boole defar Thiès te yàlla mu ñuy suturaal am nañu déjà fi ngeen taxaw fi rek ñett yu xam ne ñooy laal loolu donc moo tax ma ne am naa espoir bu bëri bu mag pour Thiès dem koo gëm mën nañ ko defar mën nañ ko soppi te ñun ñi ak sunu jeunesse mën nañ sori. jërëjëf ñu ngi lay fayal bu baax di amaat mbégte ak kontaan tey jii. ñëw si siège fi nga xamante ni muy Kees d'abord. bu am fête bu baax a baax mbégte bu baax a baax a baax. tey ànd ak sama frère. sama mag sama xarit. si bis bi nga xamante ni tey jii suñu grand frère Sidi Diakhaté. da ko ci woo
ndax taxawaayam si biir Kees ak tolluwaayam si biir Kees moo waral tey jii Sidi Diakhaté boole ko si événement bu toll nii te boo mu demee si événement bi ñëpp xam na ne Kees d'abord ñëw na ñëpp xam na ne Habib bi tey ñëw na mbégte ko am naa ko di nuyuwaat tamit référence comme ni mu koy waxee ñuy dund bu baax di kilifa bu baax dama naan nag ndaw ñi ak mag ñi dañoo jaawale kilifa borom borom bu rëy la wala borom ci kër bu rëy kilifa si jukko la ak si xol ak si jëmm te yàlla mooy tànn doomu aadama si kilifa te macha allah kilifa la comme ni ko président waxee ni muy jàppalee ndaw ñi rawatina sama rakk ni mu koy taxawoo muy day maa ne ñaar di si kër lu mu xewle référence taxaw na si moyen na ndaw taxaw na si jàppale ko di orienté na xale yi si diine si l'islam bi rawatina jàkka yi jumaa yi vraiment bu ma ko gisee fii sama xol dafa gën a seet kon Habib bi tey li muy wax président dafa wax lu am importance mooy dafa am li Sénégal soxla bu am lu Sénégal soxla dañuy ñaan yàlla état gën koo doole bañ ko faxasal état gën koo jàppale nag ñu mel ni moom mi dañ ko soxla waaw chaque jour li may wax rek tax man dem naa nekk naa si terrain bi ba tey mouvement yu bari boo duggee boo lambee ñu Habib tey am ñoo xam si biir marché Moussante yi si mu jëwu jëli dañ naan dañoo yàqamte toog ndax liñ naan boo fekkee fa góomba di mité nga bu fasa baaraam kooku day fekk góomba waaye doo lambee bopp baa nga lamb fi leen déedéet daa xam activité urgence Sénégal rawatina Kees joytu Kees moo tax wa dëgg yàlla ndaw yi rawatina ci wàllu lamb en tant que le promoteur de la jeunesse en tant que le président mouvement yoonu ndaw si wàllu lamb bët moo ni damay tëgg drapeau Habib bi tey ba dama ko doon invité day am cawarte am yëg-yëg ñoo fekk événement ba bokk si ndax tàlluwaayam kon ku mel ni moom mi man li may faral di wax ce jour président Diomaye bu mu ko fa xasal na koy yokk doole gumbe ko bu ko mënta yokk doole mu xàll ko mu mën a entreprise investir ko si biir Sénégal rawatina Kees te loolu la nga koy ñaanal man nag dama naan ce jour man dama am politique man acteur de développement ko bu ma gisee nit kuy yëngu ci politique di développement réew mi dinaa la teg waxtu dinaa la jàppale man moom nag lamb boolewul nit ñi nag dañuy jaawale sama diggante moom diggante ndawalu guddi la kenn ku ne da ngaa des sa moom yi jàkkee ne yow da ngaa ko féete man moom dim alterné ak talaata ku ànd man 2012 jamono yi weesu li may wax nii sama grand frère bii si ginnaaw see nga xamante 20 ans de carrière laa doon faire jël ko tudde ko ki nga xamante ni mooy champion bu mag ci biir Kees Pape Landi Ndiambe doo ko wax ci biir Sénégal génn ko boo ñaamu mag bi doo ko wax ci biir Sénégal ci làmb génn ko ñoom laa jagleeloon bis boobu tey bu ñëwoon ci événement boobu da nga naan siñ seex delloowaat na mbott ci maa bi kon vraiment ku mel noonu nag bu fekkee da nga doon dund si lu mel noonu am benn acteur boo xam ci biir Kees ñëpp doon koo soxla mu doonoon sa grand frère doon bañkat doon royukaay man na moom doon ànd démb tey ba ñëwaatee fekk Serigne Cheikh Niang ci dynamique bi mu nekk mu ni dinaa ko doole bu bëree siñ seex na ko dina incha allah rabbi drapeau boobu tey jii dama ne ko sama grand de la invité waaye tey si suba bu ñu woon tey randuwee ndeysaan di nga fekk événement boo xam da nga daan dégg tey jeunesse bépp sama kër lañ dégg dinaa ko envoyé image mu gis ko xool ñëpp yàlla xam ne la fa nekk mën na 100 personnes ay jeunes yoo xam ne dañoo dégg drapeau Habib bi tey bu gisee bëri te ne am naa problème ndax dañoo ne stade bi ñu tolloo 7 combats mais 14 mbër wala yëpp ci choix yi te fi ne monté naa 20 mbër léegi nag si calcul boobu laa nekk mën a waa CNG fi ne suba du ma demee di xëccoo drapeau Habib bi tey kon Habib sa bis bi nee naa ko fii nga préparé woon dem stade fii bu ñu fi ñëwee incha allah rabbi jour boobu ci suba bi dina xam ne Habib bi tey mooy borom Kees xarit suñu lépp président mouvement Thiès d'abord di kenn ci ñun koo xamante ni vraiment dafay mën nañoo wax ni kenn ci Thiès actuellement nit koo xamante ni nit ñi vraiment dañ koy tiitaroo di ko sàmm kon tey président Habib bi bu xewlee wala mu woote ñu bàyyi ñu def lu dul bàyyi suñu yitte yëpp ñëw te ku nekk lañ koy defal dëkk bi programme yi bari na lépp xat na waaye moom lu xat lu mu mënti xew dañ dagg suñu activité yëpp ñëwal ko ndax lu ko jar moo ko jar taal yëpp jar na ko macha allah dafay jàngal àdduna li tax ñun waa Kër Mamadou ñu jàppal ko suñu bopp Habib dafa jàngal àdduna yëpp Habib xamewul jullit bi xamewul chrétien bi xamewul murit bi xamewul tijaan bi xamewul laay bi ñëpp la boole ci boppam te loolu day tax nit ñi ñeme moo tax tamit ñëpp ñeme ko boole ko ci seen bopp te loolu liggéey bu rëy la moo
moom nag daf koy jàngale ci jëf jàngale ko ci wax jàngale ko ci tout récemment sunu jàng yu mag yu sëriñ bi dafa amoon moom lañ ko tuddee woon parrainé ko mu def délégation ànd ak loolu ñu am fa taxawaay bu doy waar boo xamante ni bu ñu jugee ca loolu yàlla xam na ni vidéo yi fu ne la dem ci àdduna média bi tasaare ko waaye ku nekk may woo présenté ma ko boole ñoom moom fu nekk ci àdduna parce que loolu yëpp nag taxawaayam la dëgg yàlla bu ñu def lu dul tamit di ko sant di ko gërëm bu baax ci taxawaayam ak boole gi muy boole nit ñi te Sénégal benn bopp kenn mën koo xar ñaar te moom dafa am rôle bu doy waar bu ci joué loolu gën a neex ci président ñu wax ko wax ñu ñàkk ko dafay boole yàlla xam na yàq loolu nag dañ koy wax gën ci taxaw te xam nañ ni sax mu ngi ci da ciy gën a taxaw incha allah ni ko président waxee rek ñu xoolaat ci mag ña xoolaat ci mag ña parce que suñu mag ñi lépp rafetal nañ dëgg yàlla beneen bi xanaa côté développement formation yi te président mu ngi ci moom bu ko topp dafa gëm formation mu ngi ciy yëngu depuis dëgg yàlla di ko def Thiès yëpp ñëpp xam ko ci ku nekk da ngay woo sax di la wax mu bëgg formation ko ci suñu koñ léegi yëpp kon loolu noonu ñu ko ndaw yi suivre ñu delluwaat ci yëfi mag ña gis bu ko